waye ñi ray dañ leen di tan dañ leen di xam moy ñi fi nekkon di nit di naño xamne mbollem ñi seesoon ci ñom ñi topon ci ñom ñepp ñu jup lañu te ay nit yalla lañu ñoña ak ñañu yaroon dañ leen wara roy ñoñu dañu wara roy bo xamé nak yow li baxna xana waru lo am ñak fayda li le wër ne baxna ay say morom wala ñu la mak wala ñeneen ñew yow sa bop ñu di les ayibal nan la da nga tardé wala yaangi top yi nga xamné seen temps wi ne wala dox nañ seen temps ba mu jeex ñu bëgg yaq sa aduna nga dégg ko gëm ko da nga wayef bop dama yalla bal da na ko faral di wax nak wolof mom wayef bop mom ci la gëna bare nama man wolof la nama wolof ci dess bal waye dañ ko dañ ñes jangorom dañ koy xam fajj ko faral dañ koy wax ci waxtaan yi rek naan man dama gis wolof di tudde domam tukulor tubab nar bambara yu nek te ñoo ñep kenn du ci tudde wolof sa dom xana wax ma gis ne même jigen ñi xewat lu kenn wax musaf xaram ñep def ko xewat yere sax bu ko kenn solo mo rafet do xam do set japp na la wala japp la ñep ko dal def rek balay jënde ko lu cher balay am ñaar yoon ñu lay xew yi na baye ko duñ ko solo wala kenn ki xew la dal di def lu bare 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 ci dépense nga ne ah diw def nako kon kat fokk ma def lu melni limu def yeyep way bu yagu rek doon nañ fi wax mbiri yaq yi yaq alal daganul wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina israf ci alal amna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam da fek kuy japp di soti ndox mu bari muneko watul yaq bayil yaq muneko na yaq amna sax ba ci ndox muneko bo newon ci takku geejje di aste geejje yaq bo yaq yaq la kon nit ki julit bi dañ ko sante muy jital xelam ci lu muy def na xam li tax mu diko def te nangamay tax mu diko def bum ne ñi ngi koy def rek na ko def dal diinam day dal di wañiko la bu ko defé day dal di reel ci xolam lu mutul reel dal di wayfal lo xamne gis na nit ñi wayfal ko rek mu wayfal ko ta fek lu dis la fa yalla gis nit ko xamne ben doye dina wala ñak na wala wéré dina wala tilim na nit ñi xeb ko nga xeb ko xamulo koku fu ko yalla tek yaangi top nit ñi rek rus nga sax and ak mom lepp way bop la nax ñun ko faral di waxe hadithu ruba qabrin yuzar wa sahibuhu fi nar bare na bammel bu ñuy ziaré ji te borom ma nga ci safara ndax nit ñi dañu xamul luddul zahir bi te zahir bi tuti lañ ci xam xamuñu batin bi tax ñu ne ruba aduwin fil aba wa sadiqin fil ghaba bari na xaritu yalla bo xamne yang ko fekk ci pomam muy fo ak nonu yalla bo xamne yang ko fekk muy jaamu boromam lutax lu muy mujjé nit ki limuy mujjé rek takku feeg yang ci aduna xamago loy mujjé gannaaw xamago loy mujjé xamago ya kenn ku gën ki gëna sagan xamago ya mom ku gën ndax xamulo lu muy mujjé yow xamulo loy mujjé te mujj mo takku qissa bobu natil nako bataay momit defal na ne ci madina waji ñi wax qisman jeeng ngeen ko ci cassette yi qisman mom yaakar na ne sax xeyna am nañu ko fi deggul waye bari na ñoo xamni ñi degglu cassette yi degg nañ xibaaram moy bi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg gis kuy dem safara na xol waji fekk waji mu ngi and ak julit ñi di jihar di xex ak yefeur yi waye biñu bi xex bi jexé bañuy ñibbi fekk amna ay blessure yu metti am nañ ay jam mu tok bam yag jam yi metti ci mom mu daldi fab xej bi daldi lob bopam xaru fek bi nga xamene mi ngi bëgg day julit ñi nan ko yow santal yalla yow am nga lu ñuy wax shahada shahid moy martir moy ku jaay yalla sa deret ak sa bakkan ak sa alal ak sa ro lepp wacc sa kër fast yu wono fa dello wacc fa sa alal amato ci soxla wacc fa sa njabot bëggato ko ngir yalla jaay lo lepp jënd yalla dem di xaraji bëgg fa dé koku moy shahid ñu ne ko yow nag santal yàlla yow shahid nga mu ne ban shahid man xeexuma ngir dara lul madinatul munawwara madina ba yasrib la tudd booba yasrib bi nga xam ne sama dëkk maam la waa màkka bëgg a ñëw moom ko di xeex ak noonu loolu ma tax di xeex yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen nit
dana nek di jëf jëfi wa aljana di jëf jëfi wa aljana ba ben saar rek déssé ko mu jadd di jëf jëfi wa safara dem safara naka non safaan bi nit dina jëf jëfi wa safara di jëf jëfi wa safara di jëf jëfi wa safara ben saar rek déssé ko mu jadd jëf jëfi wa aljana dem aljana gis nañ ño xamné jog reey yonnabi sallallahu alayhi wasallam mo leen taxa jog di jéggi ay jéggo jëm ci mujju ñu dul tup bok ci borom maqama yi koy bok ci sahaba yi tambale ci sidina umar radiyallahu ta'ala anhu defena ni qissam waxtane nan ko ay yoon momit ndax fatima bintul khattab rakam bu jigen bobu zaid ibn amr ibn nufay don borom kërëm momit bok ci al asirul mubashira bil jannati bi sidina umar joge na day dem ray ko alayhi salatu wassalam dajje ku ne ko yow yaangi wacc li gëna itel di dem ci lo xamne bu itele yit dula jik ne ko lol lan la mu ne ko yow sa jigen gi nga bokal nday ak bay du gëna ci diine joju ngay wax te muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga wax ne dang koy ray boko ray da nga ni banu hasim dañ la bayyi ngay dox ci kaw suuf si mu ne nga ne lan mu ne ko fatima bintul khattab momu day di soxna zaid momu day du gëna ci diine joju ngay wax mu ne dedet bax fek sayyidina abdullah ibn mas'ud ma nga fa nek di len jangal suratu taha taha ma anzalna alika alquran litasqi ila tazkirat liman yakhsha ila akhirih sayyidina umar de gëna baat bi biñuy jang suratu taha waye sori na len ba xamewul baat yi mënu ko tekantal bi mu ñew fatimata bintul khattab dal di fab kayit wi def ci suufu tankam suufu podjam abdullah ibn mas'ud dal di dug laqku nebb sayyidina umar mom ko ñang la won ku bari dole te soxar te bari ay bari histoire dal ci mbiri aduna bam tu beugul dum ak sene eh ana lima deg lan la ñu ne ko degulo dara da ngeen may foy lima deg ci sama nopp la wax wax leen ma lan la yow deg na da nga tup yak sa borom keur mu dal di jup taxaw ne ko xol rek mu talata ko karam gi di nacc dumu gisé nak deret ji mu daldi dal xolam daldi yeungu mu am yermande dal waaw won len ma li ngeen don jang man defena sax man butul dana tup dana dugg seen ne ko yi duñ la ko jox nga diko xoti wala nga diko lak mu geñ na len lima wax deug la ci man bimu waxe lol nak sayyidina abdullah ibn mas'ud la wax di abdullah ibn mas'ud daldi ñame geñ nak sayyidatuna fatima bintu khattab ne ko nak li alquran la wax yalla yow gannaaw tuub lo yefer nga sobe nga duñ la ko jox mukk te sangoo mu dem sango sango bu ñew nak mom sayyidina umar bok na ci ben yi nga xamni mënon nañu lire manam ñi feron iji ci arab yi ndax yonnati bi sallallahu alayhi wasallam bi fi nekké arab yi ñi ci mënon lire manam abu sufyan mi nga xamne mom ak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam tuti waye ñu bok jamono ci jamono ji nekké lu mat fukki nit ak lu tuti rek ñoo mënon na lire ci arab yi ñoo mënon na jang ni luñu bind xam ngeen bindu arab mi arab yi sosuñu ko ñu ko jëlé ci farisi waye dañ ko doon jang ay ben am ñu mëna jang ak ñu mënul jang manam ñu mëna lire ak ñu mënul lire waye wax arab ji mom xamoon nañ ko moy seen langue bi nga xamé ne jox na sidina umar bi mu sango ba nopi bi mu jangé xol bi daldi walbatiku nak mom tamaman complètement mu daldi tit nak wax ji nimu yeme ak nimu doye war ak nimu rafeté mu daldi tudd bati sédé yi né tubna ñu war ko yobbu nak ñu nak mu né nak nañ ma won mohammed ñu nak ci kër arqam ibnu abil arqam la nek bo démé fekk ko fa bi mu fëggé buntu bi sallallahu alayhi wasallam dem len set ku nek ci buntu bi ñu di ku ni ci Omar ibn Khattab ko way buñ ko ubbe mu reey ñep ñi ñep lay reey mu ngi yor jassi yantabi sallallahu alayhi wasallam ne gis nga jassi joju mu yor bu diké bu indé jamm la fi fekk bu indé ay jassim joju lañ koy reey ubbi ko dal di jog dajé ak mom bimu ko joxé loxo rek leeru yantabi sallallahu alayhi wasallam dal di bëtt laal xol bi mu dal di daanu ci suuf yu xaju yu xoxu ñu yenu ko tek ko mu dal di tu ko nga xamne buñ né Abu Bakar Omar lañ ci tek moy ñaarel julit ñepp bu Abu Bakar wé mom ci mo ci top Omar ta bi muy tuup fekk né fan wër ak juroom ñent julit nek ci l'islam ñom ñepp mu wéssaleen ku ci dul Abu Bakar
Umayr ibn Wahb moko ñaarel mom itam jogena Makka ba dem Madina ngir ray yaronte bi alayhi salatu wassalam mom itam fekk na domam lañu jappone ci xare ba teye ko fa mu nek prisonnier de guerre manam dal espèce jam dal bi nga xamé ni Umayr aksina mu ngi rango jassim fekk waaw dana ko wax bu mu ñewé Sina Umar ne Umayr ibn Wahb mi xaj bi da ñewul luddul lu bon musiba do nga ko indi du nit ku bax dina ak sen nuyo ne ko waaw loy wut ak sa jassi ji nga rango mu ne sama dom ji ngeen japp ci xare ba la bëgg ngeen wax luma koy joté ma jot ko ba mu jime ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sina Umar daw jitu ko ci ne ko Umayr ibn Wahb ngi ñew nitu ayla mu ngi gaddu jassim liko taxajok moy sama kan bi ne ko bayiko mu ñew mu accès ne ko yow loy wut si nga ne mu ne xana sama dom ji ngeen japp la jet mu ne ko ya gëna wax lu amul yow nga tok ci mbestanum kaaba ga ya ak diw ak diw ak diw ngeen fataliko seen mbokk ñi rayon ci badar ba nga ne tay ji kat bir suuf mo gën kaw suuf manam deñu sul mo gën ngay dox ci suuf si nga ne man de budul wona sama njabot yi dana dem ray Muhammad sallallahu alaihi wasallam xamna buma ko ray ñu ray ma waye kon dana dem ray ko koku ne la gadul na la lolu dana leen bolé ak sama njabot duñ xif duñ mar dana di leen jot ngeen waxante lolu ba nopi nga joge fa ngir ray sima nga ne sa dom jeela indi mu ne ko ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka muhammadur rasulullah banay waxante lolu ken ne ko fakkudul yalla ak ñu ñaan ko waxante won kon yow mi yonent deug nga dosur bokk na ci ñi jogon ngir ray yonent bi sallallahu alayhi wasallam te tup lool lepp dox sur mom da fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nek ci ben xare ñu dox dox ba mu xuss ci dox bu bam yereem yi toy mu dal likoy wer ci kaw ben doj dal di sewenu ni di xaar mu waw dox sur accès ak jassim yonent bi sallallahu alayhi wasallam yerul dara xati jassidi ji timale ko ne ko waw yow muhammad ana kan mo meuna dox sama digeunte yow tay ji mu ne ko yalla san borom baraka bimu ne yalla san borom mu tit di lox ba jassidi wad salallahu alayhi wa sallam dal li fab jass di ne ko ana kan mo meuna dox sama digeunte yow te mu ne ko ken du nga sarax ma ngir yalla yonent bi ne ko jegal na la mu dal di tup ne ko yow yonent ga waaw mom de am na ñu nek ci gannaam non de liñ may laaj xawna ma tis moy mbiru mam cheikh waxon na li ne mbiru mam cheikh dal ne ko waxtane ci mbolo waye dal ñing may bëggalé mbiru mam cheikh dal man ma ngi defal ne rek yaakar na ne kon dal lan bouché de ben ngaj la kon ñu agal bëgg sa dem ci bokk moy ko tax dewal ci bi nga nek bokk mam cheikh waaw lu ngeen laacc ci mam cheikh ngeen bëgg wax leen ko ci mam cheikh mam cheikh ahmadul mukhtar la doon deg babakar mbaye bayam mam soxna tulay yaayam lan ngeen bëgg la lan mam cheikh day biñ ko laajé ne ko waaw ndax waliyu mom bu dé xalé bu tuti ndax dana xamné waliyu la mu ne waaw bo jubé mbolo nga dégg malaika yi naan jog len xajal waliyu yalla way aksi nga aksi rek ñepp jog te duñ ko sañe bañ da nga xamne yow waliyu nga lol len am ñu ko deggul dañu ne am na yo xamne bëgguma ko wax de yene may forcer de dañu ne dama yalla wal bu mu nekké xay bu tuti xamul dara buñ ko massaan génné ci biti dañ koy mur ndax bu massaan téen rek day seen arasé kursi ak li ci kaw lepp té du xam lu mu doon muy joy ba buñ koy génné dañ koy mur day na bokk na ay way sarah leen ma ngir yalla mané néna bok bi nga xamé ni mi nga xalal di jang alcorane dafa daan fam mbubam diko mur ci bopam ñu naan ko yow sa bob bi lu ci nek mu ne boba dama ag fa goor yalla ya ag nga xamne seen bop ken waratu ko gis wara kala wata aw makala mom motax bimu fi dundate juroom ñaar fukki at ak ñent mu ne fa billahi jawastul maratiba kullaha wa min bahri dhati llahi nahdi wal alu jeegina maqamay goor yalla yep ci geejuk jëmmi sun borom tabaaraku ta'ala lay naane sama naan bu ñeek ak sama naanu ñaarel dayna bok da ngeen li gëssati
Mais lolou duma ko wax ba baxna dal doyna doyna sik doyna wax ñu wax li wax mbokk yi graw sant bis bi dañ la bisub sante mam cheikh la mam cheikh ko mom dimme ñu rek nga yalla ak mam cheikh waxtaan la ci mam cheikh graw dal mom neena bisub mam cheikh la ñu ko wote sante mam cheikh tax dimme lañu masal lu ci xamna duñ ci doyal way nga masal lu ci rek neena neena ndaxam ni ma wa alakhirah xamé bu mako wa aduna xamé won kën du denc dërëm tama nefi doyna nak gisna muharrik joju mom man fekki wu bam koy wax señ ibra ko fekke momako netti neena daf ma joxone ben téré buñ wax jami'u karamati lawliya yi nga xamné walu yi yalla yi fi jaar kawtef yi ñu def ak keman yi mom lañu def ci téré ba ci walu yi wess yi we neena bima ko joxe ba ci deen sa neena bima ñewé mu ne ma xol nga téré bima la joxone neena mu ne ko waaw mu ne ma gis nga xamna gañu doy war de neena mu ne ko waaw mu ne ma waaw ko ci gëna naw nak mu ne ko ah man day cheikh ibrahim dassou xey jaaxal na ma ndax dama dégg ñu ne sidratul muntaha mbindef duko wessu lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moko massa wessu guddik rañan gi ñu ne yonent duko wessu malaika duko wessu walu duko wessu dara duko wessu cheikh ibrahim dassou xey neena mom wessu nako mu ne jawastu sidratul muntaha wajultu fil malakuti fakaktu talsama sab'il masani wajadtu fiha arfan qad hara fihi al jinn wal linsu fakaktuhu fahimtuhu cheikh ibrahim dassou xey dafa ne man wessu na sidratul muntaha wondeluna ci pays malakuti ma xotti talsam bi nga xamne mom lañ tuddé talsamu sab'il masani ma fekk ci xaraf wo xamne nit ak jinne ñepp gëlem nañu ci ba xamuñu ko man ma xam lamu doon mu ne ko koku dal bok na ci ñima gëna yéem lim ne nak lima ci gëna jaaxal moy wessu na sidratul muntaha mu ne ah xana man gis na muharrik neena nak laaji mako nak muharrik lumu doon muharrik nak limuy tek ci arab moy nga xamne moy yëngal lepp xawma nak ki yëngal lu yëngu dal mom muharrik la xawma nak ban muharrik la jublu fofu la ñu ne waaw muhammadiyu muhammadiyu mom du maam cheikh rek kay muhammadiyu ñi nga xamne sos nañu tariixa ñepp muhammad ndax kep ko xamne sos nga tariixa yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci bopam mo lay jox wirdu wi may la ndigalal joxe ko yow ci sa bop nekkulo ci wenn yoon da nga nek bop yoon bu fekkentene nit ki nek na khutbul khaws sun borom don loko khutbul khaws yi ko jitu yep day amé sen wird waye mom du nek ci wenn yoon foku muhammad yu dong lay don manam ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ndax gis ngeen bi niñ wax bayto banan cheikh ahmed tidiane radhiyallahu ba yonne nako jahran ana aya buniya fa inni la murabbika da' siwaya bi nga xamene yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moko jox wird wi daf ne ko kenn ku dul man dusu serigne bayil ñoo ñep serigne touba momit radhiyallahu ta'ala nu ci geej gi bañ ko fatelo lepp ko nit waxon liko nit xamalon ci wird sun borom jox ko bam ko daatan jox wird bopam daf ko jox wird yoy yep bolé ko ci lolu mo tax muy wax ne li qut ma faqa bihi al jilani alayhi ridwanu allazi a'lani li qut ma faqa bihi abul hasan bi fadl khad faqa bi khidmati nabiy jadil hasan tamamtu li bima bihi tijani faqa wa kuntu li bil marjani mam cheikh itam dafa wax ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci bopam moko jox wird yep gannaaw nak yow da ngay neub do xoti yoon waye wird yep ngi ci sa loxo lolou liko firndel limu wax lima netti sank ne neena mbollem ku fi nek may serign boko bañ ak boko nango boma xame boma xamul ndax ma serign touba ak alhadji malik no fi nekkon kenn ku ci ne bi mu deme jink denk na ma ñoñam ñep ngi ci sama loxo ma ngi djeglu waye damay laaj ben laaj ndax mam cheikh dafa wax ci way wi ni bidayatuna lil awliya nihayatun nihayatuna lil anbiya bidayatun sunu tambalikay moy yamukay walu yi sunu yamukay di tambalikay yonenti ta ab yonenti ñi ngi ci mujjë gis yonenti bi sallallahu alayhi wasallam te téré yi dañu ni gannaawum benen yonenti dotul am may laaj nak ndax mam cheikh ba fi yonent gannaaw yonenti bi sallallahu alayhi wasallam mo fete kaw ci julit ñi wala det waxi walu yi dañ ne aqwaluhum tutwa wala tunshar
seeni wax dañ koy taxagn kenn duko lemmi gis nga li seigne touba wax ci masalikul jinan ta abdul wadud ko wax kalamuhum iza dahaka ya balid faqul kama qala zaki abdul wadud kalama lawliya ilastu afhamu li annani ana wa hum seeni wax bu la jaxale yow mi xamul dara waxal li abdul wadud waxon abdul wadud dafa newon waxi waliday man xawmako ndax ñom ay wali lañu man abdul wadud la seeni wax buñ ko sété dañuy jaxlé dañuy jommi gis nañ ci awliya yi ku ne bama nekké ci berso yonenti lañu topone ci man lolu luko ma sa wess gis na ci mbindum seigne touba ci mbindum loxom lo xamné duma ko netti ci mel nonu la deg na ci mbiri mam cheikh lo xamné itam duma ko netti yu démé nonu la lañuy wax nak ñom ñokoy xam nit ñi duñu ko xam ñeneen ñi duñu ko xam ñom ñokoy xam waye liñ wax rek deug la waye famuy teggu ngeedul xam ndax li tax sax ma gëna gattañ lu ci yennati wax yi nit ñi dañu dul xam famu teggu ndax fek nga xam tasawuf bu baax biñ fi netti ne Seigne Touba bind na ne jaamu na suñu borom ñetti jooni at booba teneguñu aadama jang kat yo xamne murid lañu di borom mi xam xam neñu loolu talibé yi rek koy wax waye nekul lu am ndax mënula am waji mako waxon muné ko waw kon yow na ngay def ajabani rahman qabla al khalq 70 alf sanatin bil haqq kon noy def lolu sun borom nangura sama ñaan wuyunama juroom ñaar fukki jooni at tetenegul adama xana juroom ñaar fukki jooni at mo upp ñetti jooni at mané la ñom seeni wax wax la jo xamne menen kenen mënu ko xam ndax ki ne sun borom bu doon jëm juñ la man ne mu ngi ni dama nan leena ko tarikh ba mu ngi sama bir bi so la mbé daj ko ci kine sun borom jaar nako fo xamne ken musuko fa jaar kine sun borom ma ngi demé ak mom ni bëpp demé ak dakane ba garab gi ak li ci joyé li ci genn nañu demé ñom ñaar nan la demé ak sun borom lolu xelu doom adam waru ko jema xam mënuñu ko xam mënuñu ko xam kon lolu abdul wadud wax rek te seigne touba net liko ci masal gu di nan kalamuhum iza dahaka ya balid faqul kama qala zaki abdul wadud limam junaydi biñ ko laaje arif billahi namuy mel dafa ne lawnul ma'i lawnu ina'ihi fek dañ ko ñeuk laaj mune kana huna fa dhahaba ñu del ko laajat mune ka'inun ba'inun ñu del ko laajat mune lawnul ma'i lawnu ina'ihi yoy yep fek na nit ki liñuy wax wusul deug bu ko ak bu agge ci boromam ba ag ci boromam ba nan ci geejje deug la geejji dañu bari nanu way dañu bari motax walu niñu wuté ni seen jëm wuté seen bir nonu la wuté seen nanu way ak seen zawq seen gustation nonu la wuté leg gis nañ cheikh abou lasen chazeli qutbul khawsula neena juroom ñetti geej lay nan ñent ci asaman ñent ci suuf ñent ci asaman moy jibril mikael israël israfil ñent ñi ci suuf moy abou bakkar omar usman ali mam cheikh mom neena ci geejju jëm yalla lay nané yoy wax ay wax la yo xam nan ko baye ak seen borom ñom ñuko wax ñoko xam buñ ci dugg buñu ci dugg ndax waxtaan na ci tuuti ci ay nit ño xamne ñoma saña xal bu waxtaan ci mbirum mam cheikh ñu fab cassette bobu ci seenu ñak xam ak seeni sentiment personnel tassare ko ci fep wax ci lu nekk mu indi reaction yu nekk waye bu fekkone tane tok nañu ñom ñoñu ñep sulli laaj bobu dana leen tont tont yo xamne dañu xamne dañu xamul dara dañu xamul dara seigne moussa ko wax seigne dim nan sembotum khalima raw dabosu moussa te wayde ya nga dekkal tewon na isa mag ñi fi ne ko ñi borom xam xam lañu waye te guñu ci baat dañu xam tasawuf lu mu doon sembotum khalima raw dabosu moussa te wayde ya nga dekkal tewon na isa ku wax ñu tej sa gemiñ waye legi bu fekkonti ne lool rek la wax na fo xamne indi na tout reaction bimu ne maqamam jeelane sa tambalik feñ karamay tijane sa ban wa ngay xey te ko taf li sa lor wi taf ko bushra mu tagok lor dunya ka taka ukhra waye amna reaction waye ñi doon réagir seen xam xama ci agu rek tasawuf neexula waxtane ci ay nit ñeneen ño xamne xamuñu tasawuf lool mo waral manileen cassette bobu reaction yi mu indi yep te xamne dara jaru ko ci amu ci len lu jar ciow amu ci dara lu jar mer wala mbeuki garab wala mbeuk ay mir ben xamuñu dara ba nopi ñaarel bi xeyna seeni sentiment personnel rek lañu satisfaire wala mo ci nek mo ci gëna am solo assalamu alaykum legui da xana man nañu ñaanante tagok
dafa amone laaj bu ma doon bëgg laaj man laaj bu ma ci gëna yitté rek fi Seyd Touba da waxé nan katabalahu tabaaraku wa ta'ala anna baytul haram tarfuhu malaa'ikatu ila Touba wa fihi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mune suñu borom bindina wax ni sayyidina jibril mu jël kaaba ga yonent bi nek ci biir ndiga Touba may laaj nak ba xam lolu num démé ak itami digënté mam cheikh mbay kabir ak Seyd Touba ni ñu nekké won ñom ñaar ak num démé bismillah kataballahu sun borom bindina nangam Seyd Touba daf ko bind ci loxom man mi ma tek ci sama bëtt ci lu bari Seyd Abdoullah dalna sun borom yok leeram ñu na liggéena fi ci diiné ci lu bari dañ fi daatan joggé benn bis mu ne ma bo délissé Touba dana la jox ci kataballahu yoy nga xamné Seyd Bey ko bind ci loxom lu bari danuma señ cheikh mbacke waxone momit yalla suñu borom yok leeram nema bis bama fekkate Touba xamna ko bëgg téré nga téré yi ma amé bari na dana la ci jox lu bari bob mom yalla dogal ko ndax dafa dal fi joggé digënté bi kataballahu yoy mom la waxone sank né gis na ci yo xamné duma ko wax talibé sax duma leen ko wax mouride sax duma leen ko wax way yakar na né lolu ko xam tuti ci tasawuf yakar na né même tidiane sax xoma mouride talibé mouride waye tidiane ak qadri dañ ko meuna nangou ndax tidiane buñ xamé né buñ lalé malan wazifa yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñew dañu xam kon xam nañu kon sallallahu alayhi wasallam xam né ni ma waxon sank né bërepp ak jamono dañ koy lalé day am digënté yo xamné bërepp amu fa jamono manam distance amul o xamul distance penkok so woyam ci mom té ruhu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dolem xajul ci aduna amma Seyd Touba limu bind ci loxo bopam ku xam bindam xam ko sun borom ci bopam mo bind wone té bam ko bindé la am baytullahil haram malaika yi ñokoy yëkëti yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci biir ba indi Touba indi ko Touba ma ziyara yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wër kaaba gi deg nañ cheikh saadu abee radhiyallahu anhu ne biñ ko laaje lutax aji wo mune man atufu baytillahi wan nas nubum kama tafa ba'dul qawm fi sirr wal jahr wa dhaka qubayla al yawm wal yawm rubbama atani baytillahi min mawdi hijri man bumay wër kaaba gi nit ñangi nelaw mune ku ñew ci neegam fekk ko fa de mune waye lolé boba bamay xalel la waye le kay neeg ba may siyar ci kaaba gay may siyar ci kon khadri man nañu gëm lolu ñom itam kon bu Seyd Touba bindé né malaika yi dañu yëkëti kaaba ga yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne ci ba indi ko Touba ma ziyara yaronte bi wër kaaba gi maam cheikh ñu ne ko yow lutax aji yow mu ne waaw ñay aji ñe kaaba gay fekk ci ku ci gëna for ne ko ñoo Muhyiddin ibn Arabi fi mu tibene moy khatmul wilaya xam ngeen ne cheikh ahmed tidiane radhiyallahu wote nako Muhyiddin ibn Arabi wote nako Ibn Arabi dafa wax ne mom dafa gis ñew taxaw ci kanamu kaaba gi par brique yiñ ko tabaxé di détacher brique bu nek jogé place am ñew wut ko mom wër ko ni ñi wëré kaaba gi delu wat place am ba brique yi mat mu dess béré bu ben brique bo xamné dara ñew fa mom ci bopam ñu def ko muy brique wurus brique or mu dik ci placeu brique bobalé mataliko comme ñu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxé won né yaronte yépp ñi ngi melne tabax bu ñu tabax bam ag mu dess nak bërepp bo xamné dara ni ko fa mool man ma ñew mëdd bërepp bobole moy diir ibn arabiy jëlé ci na moy khatmul wilaya lolu bimu ko waxé fekk na al hakim at-tirmidhi dafa waxon né khatmu bi dana ñew bu ñewé xam nga né cheikh ahmed tidiane laaj nañ ko ndax khatmu bi mo fété kaw limu tekki na né mo fété kaw bép wal yu mu né ko mu né dédé bobu mom woté guko mu né tekkiwul né mo fété kaw bép wal yu budul mom kat wayé da fay ben martaba bo xamné mom dong mo koy jago go Muhyiddin ibn Arabi bi ibn al hakim at-tirmidhi né khatmu bi ñëwé sama tour lay tudd ma ngi laaj juroom ben téméri laaj wala juroom ben fukki laaj goretuma ci astaghfirullah alazim khatmu bu ñewé mom rek mo koy tekki
bi nga xamé né ibn arabi ñewna té al hakim turmizi muhammad ibn ali la tudon mom ibn arabi tud mom itam muhammad ibn ali bok ak mom tur ba nopi tonto laaj ya ba nopi gënt nonu nga xamné non la nek molu wurus mud place bi nga xamné ben mol neku fa won mu jëlé ci né moy khatmul wilayati cheikh ahmed tidiani momit dafa wax né yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci bopam mo né ko ya khatmul wilayati awliyaawi seen mbir dafa dugënté ke mané yéme doy ko war amna ci ñoo xam dañu don yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci batin rek te doonu ñu ko ci zahir ak ñoo xam dañ ko don ci zahir ak ci batin ci kam lañ ci yello ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ken mënu ko don lepp xel xalaatuko jooni malaika ak jooni yonent ak jooni waliyu buñu len seddel won ben pep ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñom ñep ñu sey alayhi salatu wassalam gañ nga xamne nak taxaw nañu taxawayam ci aduna bi ñew ben mu sant len ñu sos yon wala mu bañ len ko sant bu len santé ñu sos yon ku len weddi weddi mu melni weddi nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekenteene don nañ ko zahir ak batin mo wax loléen né len wax len né man may nangam bu fekente nak suñu borom daf leena indi ci aduna ndax amna ño xamné alali suñu borom dong la xajalu ci jamm ñi daf koy neub jamm ñi amna malaa wali yo xamné suñu borom daf leen di reeyal ba xamal lepp lu mu bind ta nga nara taxe xamal leen ni leen ki nitu yalla la wali yu la am ñoo xam daf koy xamal malaika yi rek duko xamal nit ñi ak ñoo xam daf koy xamal lenn ci nit ñi xamal ko malaika yi ak ñoo xamne dana ko neub nit ñepp xamal ko malaika yi rek ak wali yo xamne suñu borom daf koy neub ba ci malaika yi ba ci kiramun katibona yi nekk ci maggi nit ñi di bind seeni jëf ak seeni wax duñ ko xamal duñ ko daf leen di neub duñ ko xam kon suñu borom ay mbirum dafa doy ko war te lol tax weddi dara gënu ko dig reer tax suñu borom tabaraka taala touti la indi ci aduna te lim ci indi daf ko neub ndax secret yu bari xajul ci aduna dañu wax ne amna ci ulama yu ñu wax ne bu fekkonti ne touti ci nubuwa feñal nañ ko kon wilaya yaqku bu fekkene touti ci wilaya lu toll ne zarra feñal nañ ko ci sharia yaqku kon du doy ko arda